murid yi ngeen déglu ma ndam lii bun ko suul sibtu xadimal Mustafa xayri rasool lahol jalaali wal jamaali wal wusool ma sulli say jaloore gaynde Fatma gaynde Fatma gaynde Fatma Seex Mbàkke maa di sab géwal ma way la man gontu naa la jànq naa la xëy la doo gis doo xam pak yaa dis gor ma gor fi yow tinaa la maay sab larsa yaa tëdd yaa teggiinu am nga tiraanga yaa ñàkk tuuma yow amoo yaraanga yaa gaaw ci Kajoor ak waa Njaambur ku ne ngat naan Seex Mbàkke fay na saay bor waalo kisiin ajula fa waa Njaambur Gànnaar ba Fuuta ñépp nan la maalum doo futti ko doo sutti ko doo boddi doo gëdde yaa nuy waddu yal na sa bañ yépp xëy ne koddu walaay baaxoo bu doon tere amay bañ doo gis ku bañ Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mbaa mu koy foñ du ci ki soppeem ba tax mu bombe du it fii biiri noonam ba def fa njombe xajul fu sew mus la jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la kon ne leen xiim xutbul waraala mooy dogal daa te la bay ko wuy si naa la bul nu fàtte nee naa nërëm Cheikh Moustapha Ndiagne nee naa nërëm yow mi yaa doon nu Tayba yaa di doonay Cheikh Mbàkke Soxna Lo Serigne Moustapha Ndiagne nee naa nërëm yaay doonay Tayba dem nga fra Cheikh Mbàkke yaay ab den foo yenn foofa mel ne daarul janna mboolem sa xeeti bopp yaa ngi xaajaan xi joowu na kuy xej ji lii nga yor duy caaxaan ay junni ngay séddale ndar ba daaru piisi mbase ak toni ceet ak saaño ngay maye Mbàkke waaju la gedd gaañu Mbàkke ba Jurbel ko fi gis muy tuuse sa bong la yor yow ku la bañ mooy xuuse ci li nga def ci réew mi yaa yor Sénégal ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke yàlla du la baal ku rakkaaji mu faj ko mooy tabibu boo tawatee mu jox la mooy habibu moo di rahmatan lil alamin turam loo ñàkk neel maa ngi nii awma dara Daaru Xuddoos def na fay dinaa def na fay xayma yuy wulor ne leen mooma appareil yaa nga fakki naaf di korne suusa sa baay bu tedd baa ko borne mooy ndiraay bi moo fi def jumaa ji mooy ndi Seex Bamba ci biir mooy waaja yaa dib doonom Seex Mbàkke balay sa si giru soo yow fu la neex daagu mbaa nga jëy sa yaa jënd kër fi bàyyi fu lugaloo loolu ca kër yu toll na moom manki wuloo guy mbëtt yaa ko booleeg dër ba Seex Mbàkke balay sa yaay borom tiitar ba am na fa Ndar ay këri kër ba rusoo giseeg dongo yi doyo xoosu yaa jër këm sa waa fa ñaaxeen raw nga rijaal yi mu ne fulaa seen Seex Mbàkke guy mbëtt yaa ko booleeg dër ba Seex Mbàkke balay sa yaay borom tiitar ba am na fa Ndar ay këri kër ba rusoo giseeg dongo yi doyo xoosu dem naa ba Kawlax yendu naa fa sëmdi sa kër lañuy màggale yow ma lahdi am na fa kees moom këri tabax yu taaru ak dëggi suuf ak i tabax Ndakaaro ay këri kër lam Grand Ndakaaro jox ko murit ba Ahmadul Muxtaaru këru Yaraax gaag te dëggaag Saalam baaw Sëriñ Basiiru dem na fa ak taaram ba nee na Minatulaay la tudde kër googe murit yi wër ko foofe doomi Bamba mbër la déglul ma wax la keroog la fam ci xeeti xeewal jaaraama Seex Bamba mbar ma jaaroon jeewal alim la afis la tabax na jàkka añ na Makka taalif nay téere dem na ba Tayba sagal na góor ñi tere nu naan wuy nun sagal jigéen ñëw ku la songu daanu boo nga fi dinaaw ba Baytil Maqdis tiim ngab jënt mboolem góor ñi yaasas mboolem yeneen ñi dem nga seeni rawdatu siyaar nga leen Mbàkke ñaanal fa jaam ñi rahmatu déglul ma wax la ndami Gaynde Fatma nga xam ne njool mi du njool muy nuru ndaama
cey li mu am cey li mu def ci Sénégal ku nekk may na la gën la ca sa gaal may na ma man ay junni may na ma woloor wu jar junni mooy baabul xuyoor yal na nga barkeel Cheikh Moustapha Ndiagne yal na nga barkeel ne péppum suuna amin ya ilahi alamin yal na nga barkeel na waa mim ceebo amin ya xarib ya mujibu Cheikh Moustapha Mbacké Cheikh Modou Moustapha yaaram bi kenn gënu la ci penkook sowu bi yaa man ñëpp kenn mënu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké yow yaa toleraay bi jëm Tuuba saxaar gi di ñëw Tuuba murid yi di ñëw Tuuba ku wàcc saare Seex Bamba sant la tufun ma noon defoon gaalam ga jàlle ñoñam le Cheikh Modou Moustapha def raay bi mu jaarindu la fat un sujaun kirimun abidun wariun yaa doon waa ndam lépp cib sey Mbàkke kenn rawu la kafa bi maa dina jaa al Moustapha ñëpp gis jumaa ji xam ngeen ne Cheikh Modou Moustapha sama sëriñ mooy waaja Cheikh Modou Moustapha Mbacké Bamba togg jëbal ko Moustapha bileeb xarnu seenu aj mi ngi Cheikh Modou Moustapha danoo gëlamoon boobe ba tey waaye yewu nan bisab jant fenke waay si gil daagu Moustapha palaasub Sëriñ Tuuba bi ku koy tooge fukki at asal lii du neenug neen na ngeen toppi Cheikh Modou Moustapha ku naa man liggéeyal naa Cheikh Bamba wàcc naa di naw ay jëfam yàlla naw nitam toppi Moustapha xanaa moom yëgul iblisu lam jaamu rabbu woo te naagoo taxoon ak rëy mu alkoofu Moustapha kuy noonu Moustapha mi la woon loola mooy lii ci Cheikh Bamba mi ku noonu Moustapha mi doo seeru male Moustapha Bamba togg jébbal ko Cheikh Modou Moustapha bi dee xarnu seenu añ mi ngi Cheikh Modou Moustapha alhamdulilah jotaay bi de moom parce que nit yi moom dama ko dégg waaye yëguma ko sax jërëjëf barke Cheikh Moustapha yàlla suñu tubaab bay